dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News. fële ca Kolda la xewee génnub àdduna vice président bu conseil départemental bi ak soxnaam te rawanteeguñ benn fan. muy lu métti lool lu triste itam. Une vive émotion secoue Kolda à la suite du décès du couple Ba. Madame Ba, née Ndeye Fatou Diallo, est décédée à Dakar des suites d'une longue maladie. Alors qu'elle luttait contre la mort sur son lit d'hôpital, son mari Alseyni Ba, également malade depuis longtemps, a subi une intervention chirurgicale dans un hôpital de la capitale. Affaiblie par sa maladie, Madame Ba a rendu l'âme, plongeant ses parents, amis et proches dans une profonde tristesse. Alors que son corps était transporté vers Kolda pour inhumation, un appel téléphonique a informé le convoi funèbre du décès d'Alseyni Ba, survenu sur son lit d'hôpital à Dakar. Il n'avait pas encore été informé du décès de son épouse. En moins de 24 heures, le vice-président du conseil départemental de Kolda a ainsi rejoint son épouse dans l'au-delà. muy lu metti lool lu doy waar loo xam ne am na fële ca Kolda ki nga xam ni mooy madame Ba turam dëgg di Ndeye Fatou Diallo moom moo njëkk faatu gannaaw bi nga xamee ni feebar na feebar bu yàgg lool hospitalisé woon ci Dakar waaye mujjee ñàkk bakkenam ki nga xam ne nag moo di boroom këram di Alseyni Ba moom itam daa feebaroon feebar bu yàgg mu waroon am benn opération boo xam ne daka waroon def moom itam ci Dakar ca jamono jooju fekk na soxna si madame Ba feebar bi sonal na ko ba suñu boroom mujjee koo jël ñëpp nekk ci njàqare muy ay wayjuuram ay xaritam ay njegeñaaleem ñëpp nekk ci tristesse ca lañ ko nag jëlee di yóbbu Kolda ngir mën koo jébbal boromam ci yoon bi ña ko doon yóbbu ci lañ jot benn appel woote boobu du woon leen lu dul ngir xibaar leen ne boroom këram di Alseyni Ba moom itam mujjee na wuy ji suñu boroom ca lalu hôpitalam li ci gën a doy waar mooy jëkkër ji di Alseyni Ba ci boppam jotul woon sax xam ne soxnaam Ndeye Fatou Diallo wuy ji na boroomam ci lu matul benn bés ñoom ñaar ñëpp suñu boroom def li gën ci ñooma muy lu métti lool loo xam ne xew na fële ca diwaanub Kolda. Fervent militant du Parti socialiste, Alseyni Ba y a adhéré dès sa jeunesse et est resté engagé jusqu'à son dernier souffle. Après avoir occupé plusieurs postes de responsabilité dans la commune et le département de Kolda, il entretenait d'excellentes relations avec les autorités administratives et les chefs de service de la région. Son éloquence faisait de lui une figure incontournable lors des grands rendez-vous où ses discours étaient particulièrement attendus. Son épouse, agente de santé à l'hôpital régional de Kolda, était reconnue pour son dévouement et sa disponibilité. Le décès de ce couple a plongé Kolda dans un deuil profond. Depuis hier, leur maison mortuaire ne se désemplit pas. La famille a décidé d'inhumer le couple simultanément au cimetière musulman du quartier Bentagel dans la commune de Kolda. L'enterrement d'Alseyni Ba et de son épouse est prévu à 17h sur le sol du Fouladou. kii nga xam ne nag moo di Alseyni Ba daa nekkoon militant socialiste maanaam parti PS la bokkoon ma ngi ca dugg ba muy gën a nekk ndaw ba tey ji muy wuyu ji boroomam moom nag bëri na ay poste de responsabilité yoo xam ne occupé na ko ci commune bi ak ci département bu Kolda amoon na nag jëflante yu rafet lool ci digganteem ak autorité administrative yi nga xam ne ñoo fa nekkoon waaye aussi chef de service yi nekkoon ci boobu lépp région moom nag doonoon na ko amoon fasaa maanaam koo xam ne bu yëkkatiwaan kaddu ñëpp a koy déglu ñëpp a koy teewlu ndax ay waxam nam daan amee solo mais aussi fam daan mën a yegg moom ndaje yu mag yi maanaam les grands rendez-vous saa su nekk gars yi dañ daan xaar discours am ndax ay kaddoom ni mu amee woon boobu lépp importance ki nga xam ne itam moo di soxnaam daa nekkoon fële ci hôpital régional bu Kolda doon fa agent de santé waaye moom itam ñëpp ñoo ko seedeel li nga xam ni mooy dogoom
ci bëgg liggéey waaye itam mu doonoon soxna su am disponibilité lool maanaam di taxawu bépp doomu aadama. seen génnub àdduna bi ñoom ñaar ci lu matul benn bés ñu rawante wuñu ko nekk na nag loo xam ne naqar gu rëy rëy la jur foofee ca diwaanu Kolda. démb ba tey seen kër goog nga xam ne ñoo nekk jamono ji ci dëcc nit ñaa ngi fay jaabante ndax métit gi fi mu daal di toll. li nga xam ne nag seen famille jot nañu ko décider mooy na ñoom ñaar dañu leen di dencandoo ca sëk yi nga xam ne mooy yu jullit yi nekk ci koñ bi ñuy woowee Bantagel ci commune bu Kolda. ki nga xam ni moo di Alseyni Ba ak soxnaam di Ndeye Fatou Diallo ñoom ñaar dinañu leen jébbal seen boroom bésub tey ji bu 17h jotee maanaam juróomi waxtu ci ngoon. muy nouvelle bu métti lool loo xam ne actuellement waa Kolda dund nañu ko waaye comme ni ñuy faral di ko waxee rek suñu boroom mooy dogal te ay jaamam moo leen di jëlee ci anam bi nga xam ni moo ko soob nu ko neex lay defee nu ko neex lay doxalee leen rek moo ci am mooy fexe ba ñaanal leen suñu boroom yërëm leen jéggal leen ndax léeg-léeg ñu gis ko souvent nga gis accident yoo xam ne famille wala boog lu bëri ci ab famille ñoo ciy jaaree wuyu ji suñu boroom muy nag lu métti gaa waaye suñu boroom moo ko bëggee ci nu ni mel la. seede yi nga xam ne itam Alseyni Ba ñëpp def nañ ko ci moom li muy wane mooy jëflante bu sell bi nga xam ne amoon na ko ci digganteem ak autorité yi nekkoon ci boobu lépp dëkk ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi fa woon mu amoon ak ñoom demalante te muy nag loo xam ne képp kuy autorité itam war nga ci di bàyyi xel la. soxnaam itam seede yi doon na lu rafet lool lenn moo fi des mooy ñaanal leen suñu boroom ñaanal leen suñu boroom yërëm leen te jéggal leen ñaanal leen suñu boroom xare leen ca aljana yu gën a kawe. seen njaboot suñu boroom teg ci loxo ñu doon ñoo xam ne moo leen di sàmmal boppam moo leen di yaral boppam moo leen di aar ci anam boo xam ne duñu sentir benn yoon ñàkk gu rëy gi nga xam ne tey jilee tegu na ci seen kaw. ñi nga xam ne itam ñoo fa nekk di ay autorité nañu leen dimbali nañu leen bàyyi xel nañu leen topp jàppale leen taxawu seen famille de sorte que lu mu métti métti dinañu subvenir ci yenn besoins yi. kon mi ngi noonu triste nouvelle la waaye teewul dañuy jëlaat lépp delloo ko ci daj dëpp gi boroom sañ-sañ bi muy suñu boroom. kon moom moomu comme niñ ko defee sànq rek lañuy ñaan mu yërëm leen jéggal leen xare leen aljana yi gën a kawe sàmm seen njaboot yàggal seen sarax ci seen loxo ñu leen koy jaal te di leen masaw. AGT News.